actualité ñu gis nguuru Diomaye sax la ñuy wax ak Ousmane Sonko donc mu nekk président Diomaye autant pour moi ñu daal di def 100 jours ci li nga xam ne moom moo di bopp nguur gi waaye ñu gis ñu bëri di génn di wax ku ci mel ni Bougane Gueye Dany jamono bi mayu leen dara ñu bëri di wax que ni opposants yi jamono bi ni nga xam ne ñoom lañ tegee bët ñi nga xam ne ñoo di ñi nekk ci nguur gi nekkul loo xam ni noonu la ñu war a opposé en fait ba ci sa patron sax di Wally Seck daal di nay génn def ci son donte waxul directement mais mi ngi wax ni nañu bàyyi wuñ ko bàyyi mu liggéey nañu ko may temps naka nga gisee li nga xam ne moom moo xew ci kujje politique gi jamono bi. non li may wax mooy genre yooyu nga wax. kan nga wax moo doon kii Sonko. Bougane Gueye Dany. ñoom li ngeen xamee naka jekk loolu la bokkum wax lañ leen xamee du ñu jëf wax ak jëf bokkul nañu bàyyi Sonko Diomaye ñu doxal liggéey réew mi parce que xam nga ñoom ñoo fi toog ne réew mi dafa yàqu 12 ans nag mënoo koo liggéey ci 100 jours comprendre nga waxuma la sax 1 an mais 12 ans da yàqu 12 ans mënoo koo liggéey ci 100 jours kon nañu bàyyi Diomaye nañu bàyyi Ousmane Sonko ñu liggéey parce que réew mi dafa yàqu lañu wax depuis des années ñoom ñoo ko waxal seen bopp ba pare bëgg a jot ki toog 100 jours nga ne dafa war def nangam bu ñu fontoo nañu bàyyi président Diomaye mu liggéey nañu bàyyi président Sonko mu liggéey donte bokkuma ak ñoom faruma ak ñoom APR 100% 200% APR la mais dama ne nañu bàyyi Sonko ak Diomaye mu liggéey yàlla moo leen jox réew mi ndaw ñu moo leen jox réew mi nañ leen may temps ñu liggéey il faut ñu may leen temps mais mun la réew mi yàqu 100 jours nga ne benn 12 ans benn 100 jours nga ne réew mi dafa war a jag mënul nekk. ñooñu nga wax nag ay waxkat lañ moom chaque jour ñu ngi woote conférence presse woo presse bi yëpp. wax kese lañ mën ça fait des at ba léegi ñu ngi wax. mënuñoo yor sax quartier. comprendre kon nañu bàyyi gars yi ñu liggéey. voilà Sonko ak Diomaye incha allah ci kattan yàlla moo leen jox réew mi te ci kattan yàlla dina defar réew mi ci seen loxo incha allah ci kattan yàlla. nañu bàyyi gars ñu liggéey nañu leen may temps ñu liggéey. voilà ñu bëri di wax que ni journalistes yi jamono bi métier journalisme dafa yàqu ndax boo xoolee journalistes yëpp dañoo politiser seen ay plateau kii dafay far fii kii far fii. yàqu na droit amatul. waaw amatul barki sëñ Touba Mbacke. lu tax amatul mooy li nga wax sànq. journaliste warul far. dañuy far fii far fee man du ma journaliste ah man je suis un journaliste man patron de presse la patron Click Dakar 221 la mais du ma journaliste. mais journaliste amatul. maa ko wax nag man Idali journaliste amatul ci Sénégal. journaliste non kon boog gisuma ko bokk kon journaliste écrit la wala feneen mais journaliste yi nekk plateau yi télévision yi la wax yu mag yi. journaliste amatu fa parce que dañuy far bu ñu toogee def débat da ngay xam ne kii daa far fii kii far fii. te loolu warul am ci journaliste. kon journaliste amatul. est-ce que li ma waxoon sànq ku la abal ay bët fu la neex ngay xool parce que. non amuñu leen ay bët sax parce que joxuñu leen dërëm amuñu leen ay bët parce que. nguur gi ñu toral ni yoruñu xaalis bay jox kenn dara. non seen patron de presse yi ñoo leen di yónni yenn saa yi. ci waaw loolu la demee. seen patron de presse d'accord seen patron de presse ñoo am fu ñu far. li ñu bëgg nga teg télé Wassare bi li ñu bëgg nga teg moom ngay teg. li ñu bëgg nga wax moom ngay wax li ñu bëgg nga laaj moom ngay laaj moo tax ma ne journaliste amatul. soo nekkee journaliste ñu ne la bas ne la moo boo demee waxal léegi lii te néew loolu nekkul ci sa liggéey da nga ko war a ne carrément sama liggéey laay def man du ma far. bu dee da nga fay jógee sax mu dàq la fa mu dàq la fa. mais léegi xaalis moo tax gars yi mooy loolu. dañ bàyyi li ñuy def journaliste amatul. ay dóorkat am léegi. ay dóorkat ak jëlkatu xaalis. sànq yaa ngi koy wax ne ku ci nekk fi nga nekk li nga bëgg mu wane moom lay wane est-ce que du looloo tax gisuñu Idali ci journaliste yi nga xam ni Matar Diop déplacé na leen ñu dem Zénith. non man du loolu déedéet. non man liggéeyum ak Matar du loolu man dee naa la sànq fu ñu ma wowul ne ma ñëwoon liggéey fa ak man. du ma ñëw liggéey sama caméra laa lay wax est-ce que du li nga wane ni Click Dakar peut-être yow ci Wally nga far. déedéet Click Dakar man waxuma Click Dakar ci wàll far de Idali laa wax Idali ak Click Dakar bokkul. man sama jëmm personnellement élément Wally laa. mais Click Dakar c'est pour tout. je comprends nga. mais c'est pour tout itam taxul ba Matar Diop suba teel xewle lu toll ni jeune waxul ne Idali kaay couvrir ma Idali kaay jàppale ma fii ma jël sama caméra ànd ak sama journaliste yàqari dem fa. mais su ma woowee ne ma Idali dama bëgg kat nga jàppale ma ci communication Zénith am naa droit jël Click Dakar ak samay éléments ñu dem jàpp ca mais pas Idali laa wax Idali personnel pour Wally la du pour keneen du pour beneen artiste du pour keneen mais Click Dakar du pour tout ñëpp lay liggéeyal maa ngi dama war dem Thiès léegi dafa am contrat ak benn artiste Pape Mbaye kon du Wally rek la Click Dakar nekkal mais Idali jëmm ji
ci wax la sey voilà noonu la demee. Idali fi may tëjee ak yow rek sa diggante ak Wally bi nga daree liggéey ak moom ci Click Dakar ak ci yow en personne ana lan nga ma ci mën a wax lan nga ci gis. non maa ngi ci gis sama bopp. xam nga moo tax maa ngi gis sama bopp. maa ngi gis sama bopp 100% parce que dama ànd ak moom ci dëggu. dama ak moom ci gëm-gëm. dama ak moom ànd ak moom ci xol. moo tax maa ngi ci gis sama bopp 100%. te du ma mës a bàyyi ba ma may dee du ma mës a bàyyi Wally. Click Dakar du ma mës a bàyyi Wally ak nu mu mën dem ëkk te man maa ngi ci gis sama bopp parce que bëgg laa def 100%. dama engagé 200%. te dama bëgg 1000% Wally Ballago Seck. te du ma mës a adhéré kon moo ci gis sama bopp 100%. te léegi yaa ngi ci voyagé. maa ngi ci gis sama bopp macha allah maa ngi ciy voyagé. maa ngi ciy dem fu nekk ci àdduna bi ndax Wally. man lu ma am ginnaaw yàlla. yàlla suñu borom ginnaaw yàlla mi may ak sama ñaari waajur yi ma jur. à part Wally Ballago Seck tey moo tax may dem fu nekk ci àdduna bi. barke Serigne Salim. dañuy wax tey de ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. te maa ngi koy gërëm lépp lu ma am tey ginnaaw yàlla. yàlla wàccu jox ma ko rek ci loxo ci moom la ko jaarale ci wërsëgam. ci ginnaawam ma ci am li ma am. ba ay nit yu baax ak yeneen kon Wally Ballago Seck mooy sama lépp. moment bi fii. voyage bëri na coow de. waaw mais day bëri coow noonu la Idali moo ni mel. lu tax Idali moo ni mel man maa ni mel man maa mel noonu man su ma génnee te léegi coow bari. loolu yàlla moo ko def. parce que ki may àndal ku nekk xam na ne àddunaa koy coow Wally Ballago Seck. coow boobu ñu koy coow nag daf ma ci bombaale tuuti. man dama weex dungu. maa gën a weex dungu kuy weex dungu fii. journaliste yeeg ñëpp ma teg bët. man tam damay teg bët noonu la rek abi àdduna noonu la man damaa weex dungu. lu ma laal mu dem. def si code bi. lu ma laal mu dem. doo décoder doo ma jox code bi. déggoo li ma la wax lépp sama lépp moo tax dama def code léegi. parce que souvent maanaam. dama doon wax naan kenn mënulu ma dara. mais loolu kenn du ko wax. souvent am ku la tëg noonu day am moo tax lu bëri nañ ci def code léegi. moo tax nga code voyage. ba pare dama raxas. sama àdduna dama raxas ñu bari. formaté ñu bari. teg leen à côté parce que xam naa ne duñ dem ma ak ñoom. moo tax ñu bëri léegi dama ci def code. maa ngi sant yàlla nag. bu baax. macha allah wax dëgg yàlla. maa ngi sant yàlla bu baax di sant sama ñaari waajur di sant Wally Ballago Seck tey lu ma doon tey ginnaaw yàlla ñaari waajur Wally la. kon maa ngi sant yàlla mais lu bëri léegi dama ci def code. ñu bëri ñu ma doon sekkanteel ñu bëri ñu ma doon jëflanteel léegi ñu bëri dama xool ne ñii mënu ma jëflanteel ñu ma def ci code. waaw ñu bëri nag xam naa ñu bëri nañ mer mais ku mer. kalaameel yàlla wala nga matt sa tuñ. mais ñu bëri daal en tout cas def naa leen croix rouge. loolu moom kenn rek laa mënul bàyyi fii ci àdduna. kenn rek laa mënul bàyyi fii. du kenn sax laay wax Babacar Diaspora sama xarit borom Londres. Wally Ballago Seck. ñaar ñii laa xam ne parce que Seexul Xadim mënu ma leen bàyyi. ci ay nitu kii laa quoi woon. à part waxuma ay kilifa ak affaire yooyu nag quoi. ñii laa xam ne ci suuf mënu ma leen bàyyi. Wally Ballago Seck. Babacar Diaspora. Death Prod. ñett ñii laa xam ne barke alxuraani karim sama nit dëgg lañ. fu ma nekk fekk nañ ma fa. guddeeg bëccëg lu ma metti na leen. parce que Serigne Saliou Mbacké surtout Babacar Diaspora. surtout Wally Ballago Seck. Death Prod ñett ñooñu lu sama bët xonga ñu ngi ca barke Serigne Saliou ci zaahir ak baatin nag barke Maam Cheikh Fall. li ma dama koo gëm. alors Idali kontaan nañu bu baax a baax en tout cas ci interview bi nga xam ne am nañ ko ak yow xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak sunu internet. waaw moom moo di sant yàlla bu baax di la ziar di sant yàlla di ziar ñëpp seetaan Wassare célébrité ku nekk xam ne kër gi sama kër la. Wassare yaa ngi ci kër gu baax nag mosoo nekk ci kër gu baax yaa ngi doog nekk ci kër gu baax muy Wassare di nuyu sama DG Bas di nuyu Fa di nuyu ña fa nekk ñëpp di la wax yal na yàlla defal la jàmm ci barke alxuraan. amiin di wax rendez-vous nag incha allah Wally Ballago Seck mu ngi dem fële ca Paris. Jeux olympiques incha allah le 27 incha allah. kon Sénégal di ko xaar àdduna di ko fa xaar diaspora di ko xaar di jaar ñëpp di gërëm ñëpp. di wax ëxlën au sëxlën bienvenue du ay caaxaan du ay fo konkorong xaw ma nu ko météo di waxee. xeer koy toj voilà en tout cas noonu la ko waxee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen kontaanee itam yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a jëloon suivre fii ci Wassare célébrité xanaa fi mu tàggatoo rek foofu laay pëtëxlu ne leen jërëjëfati jëfati bye bye.